mbokki internet yu authentique prod asalaamaaleykum am mbégte ak kontaante saa su ne di jàkkaarloo ak yéen seen émission porteuse bienvenue tey ñu doxantu ñëw fi nga xamante ni moo di Pikine seet si doomu Pikine waaye tamit doomu banlieue mu nekk kenn koo xamante ne nii fii ci Pikine doogu bu mag bi ci réew mi borom ndaxteel la nuyu naa la Pagaye Mbaye sama waa ji. waaw maa ngi lay fay Eva di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan fii ci authentique pro. donc di am mbégte le fait que ngeen bàyyi lépp ñëw suma kër seet si ma di béggee sama soppe yi di leen nuyu fu waay mën a nekk maa ngi lay nuyu di wax ne vraiment am nañ mbégte tey seet si bi ngeen ñu seet si macha allah ñoo la gën a kontaan li ñuy wax rek li ma wax sànq donte nekkatoo ku ñuy présenté ci mim réew parce que Pagaye Mbaye nekk na koo xamante ne ni dafa teel xam ne aar moo ko war teel a samp sa ndëdd nekk doomu géwél doon goy nag nekk ci ba nit ñi gëm la tey xam ki nga doon kenn weranteetul sa talent ci mim réew macha allah moo tax tey moom foog ñu waxtaan ci diggante ndaa teel naka sa dugg daa doole ba ci doo stress foog ñu taaj ko waxtaane ko parce que jotaay bu mel nii nag dama ko yàgg bëgg macha allah bu ko defee dañuy daal di dugg rek ci ndaa teel man ci laay ñëw parce que kenn dootul laajte Pagaye Mbaye ci réew mi jàpp naa ni mim réew moom ñëpp a ko ràññetle bu baax a baax ndax li muy def macha allah léegi damay ñëw ci ndaateel Pagaye Mbaye loolu ndaateel fu mu jógee waaw ndaateel nag morceau la boo xam ne comme morceau yëpp rek habitude ni ñu am di liggéeyee donc mu nekk loo xam ne vraiment dañu ko créer ci ni ñuy créer yenn morceau yi fi mu jógee mooy tout le temps dañuy gis que ne Pagaye des fois dafay nekk ci xew yeeg yooyu xam nga donc maa ngi ko improviser ci benn xew ñu ko improviser xale yi di ko fecc ci benn étage ni après mu jógee foofu nag gars yi yëpp di ko reprendre waaw nekkul lu ñu préparé lu ñëw naturellement la yaa mu ñëw nag après bon gis nga ni mu demee ñu ne nañ dugg studio rek def ci lu doy waar ñu def ci lu doy waar loo xamante ni xale yi dañ ko bëgg waaw noonu la demee salañ si fépp studio yi boo ci duggee macha allah ndax teel gi moom noonu la demee nag xam nga ñun li ñuy def pour ñoom ñoo tax ñu koy def donc boo seetloo Pagaye depuis que bi ma nekk suma carrière ba tey samay morceau noonu lay demee damay jéem di def loo xam ne pour nit ñi di ci mën a yëg seen bopp te yàlla mi ngi ñu ciy suturaal donc comme dab waaw mais ndaateel bi moom dafa ñëw ci yeneen façon moom it indi ay bagages boppam. boo gisee tey public bi ni ñu jëlee ndaateel def ko seen yëfi bopp. ci ko challenge ci réseaux sociaux yi. foo dem da nga ko fay fekk. macha allah. léegi booy seetaan loolu naka la lay def. waaw ça me fait plaisir ndax. barki démb rek maa ngi ciy waxtaan ak suma staff suma gars yi. yamul sax ci public bi ndax bëri na ay artistes yoo xam ne tey jël nañ ko di ko reprendre xam nga bon loolu waaw noonu la demee donc loolu bokk na ci li nga xam ne tamit ñaax la rek que ñu jàpp ne defuñu dara ñu nit dañoo war a gën a liggéey sas la aussi xam nga ñu gën a liggéey ndax yombul nga créer yombul créer nga xalaat yombul mais nga xalaat benn affaire mu génn après àdduna ñëpp jël ko loolu dafay nekk loo xam ne vraiment ni ma ko gisee saf la contentement tamit am na ci c'est parce que képp kuy liggéey tamit li ngay bëgg mooy gis résultat ci li ngay liggéey donc yàlla mi ngi ñu koy defal du suñu mën-mën nag mais dañuy sant suñu borom rek donc yàlla mi ngi ñu koy defal ñu jàpp ne rek defuñu dara préparé waat yeneen affaire yooyu dañu fi daal di ñëw léegi nii mais man li ma jaaxal ci challenge bi xam nga kan laay déclaré waaw Alima TFM. waaw Alima waaw. Alima dama koy déclaré challenge bi comme moom bés bu defee ndaateelu moom man ku defati ndaateelu merci. dama bëgg trop macha allah damay jàngee ci moom. macha allah kenn du moom ci mim réew. ndeysaan bu ko defee ñu ñëw ba tey rek. parce que dama gis ci biir ndaateelu ji. da mel ni dafa am koo xamante ni tamit tey parole. nga ne. da ngay daw muy raam. kañ nga may dab. sa morom. mel ni dafa am koo xamante ni da ngay wax ak moom. foofu noonu Pagaye. ok waaw xam nga musique. dafa nekk loo xam ne. yow mi koy def. par rapport di ko dund. noonu la ñi lay seetaan di ko dundee. comprendre nga. ñun li ñuy def dañ koy defal nit ñi. affaire la ñun li nga xam ne loolu la ñuy yëg suñu xol. ndax nit moom nit nga rek comprendre nga. mais morceau bi dafa nekk morceau boo xam ne. bon wax naa ci nag ñu bari ñu ngi may naan wax nga ci.
début bi mooy partie bi ngay wax ni. saa yu ma yegg seeg samay bagage coow li bëri maa ngi yëngal jamono. xam nga. loolu ak partie bi man bu ma sàllal ni ko foofu dëkk bi yëngu. may daw ngay raam kañ nga may dab. du ma sa morom. donc waaw non xam nga tey. du man mais da ngay gis que yenn nit ñi. des fois même bu dul ci musique bi ak ci lu mu mënti doon. des fois dafay am nit ñoo xam ne dañuy gis pied bi. ne dës bi moo mën. loolu dafa am fépp. ci football bi ci bëre bi ci lu mu mënti doon ci àdduna. ba ci xam-xam sax des fois nga gis koo xam ne daf lay wóor ne kii yàlla da koo dénk xam-xam. mais envers loolu da ngay gis ñeneen ñoo xam ne du ñu gis loolu. li ñuy gis mooy. ki nga xam ne mooy deuxième bi moom la ñuy jël bu ko def première. donc comme ñun bu ñuy musique mooy li ma la wax rek donte que am na affaire yoo xam ne dañ koy dund mais am na loo xam ne dañu ubbi suñu bët di ko gis. ci diaspora beeg yëpp. donc dañuy waxal ñi nga xam ne peut-être seen kàddu àggul fenn wala pagaay mi nga xam ne moom kàddoom àgg na fenn. moom mu mun leen waxal. yaa mais foofu rek nga ko jëlee. waaw foofu laa ko jëlee parce que damay daw ngay raam. doo ma sa dab du ma sa morom. nga ne foofu nga ko jëlee. xam nga classe nag dafa xew man xam nga lan moo ma neex ci rappeurs yi. dañuy assumer. non man actuellement fi ma toll mooy li may wax rek. man sama classe. bokkuma ci artistes yi nga xam ne dañuy taxaw di sànnante ay track nii non man lépp lu ma la war a wax. wala lu ma war a wax nit ki. je préfère que loolu. ma dem studio. bu ma demee studio. ma génne sama xam-xam jox ko nit ñi. mais pas di waaw. nit ñi ñëw poser la question laaj. waaw mais attends rek ma wax la. pas tey di toog di classante man yàlla def na ne man dama amul temps boobu li tax aw ma ko mooy man ki jàpp ne sax moom ak pagaay ay concurrent lañ. dafay sonal boppam rek xam lu tax dafay sonal boppam. donc man jàppewu ma ko concurrent man xam lu ma ko jàppee. nawle et puis li ma yéene sama bopp loolu laa ko yéene. dama bëgg man li may am ci musique. moom muy am loolu wala muy am lu ko raw. man xol boobu laa yor man yoruma xolu. ay kii di xam nga di sànnante ay taraag ak nii man artiste yëpp man maay seul artiste boo xam ne. mën naa ko wax wala boo amee bariwul. man maay seul artiste boo xam ne yàlla defal na ma loolu. aw ma fenn sens interdit. muy ci label yeeg. ak artiste bu mu mënti doon. te loolu sëgam mooy mujj da nga koy njëkkee. ndax lu mu yàgg après musique bi da nga toll foo xam ne. yu bëri dootu ko jar. da ngay bëgg a seq ak ñëpp jàmm da ngay bëgg a nekk ci beneen voie kon tey jii nii loolu wóor na leen ne bis dina ñëw loolu mooy mujj kon bu ko commencé muy ñaaw. même est-ce que wàllum classe tamit est-ce que loolu nekk na loo xamante ni dafa ñaaw. parce que dafa mel ni day neexal art bi parce que booy xool musique la rek dañ naan musique la art bi moo ko laaj dañuy classe suba bu ñu tasee dañuy nekk si jàmm. waaam parce que des fans yi dañuy laaj loolu far fii loolu day neexal art bi. xam nga classe ban moo ci gën a neex. seetaan naa waa Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé. classe boobu dafa neex xamul tax mu neex. ñi far ñooy classante. ñoo far. ndax bi nga seetaanee interview kii te mu nekk Akhlou Brick nu mu tudd Aara xaw ma. Aara mi ngi naan. Ngaaka ba ci biir classe bi dañuy déggante ma koy woo di ko dóor ay code booy jugal julli genre affaire yooyu noonu. mu wóorul ne ñii dañuy classe pour musique dem ci kaw. mais bokkul ak ki nga xam ne day ñëw jël affaire bi def ko geeru kaay ak xeexu kaay. kooku amaana seytaane mun na ko dugg mu jaral ko loo xam ne mën naa dem ci sëriñ fay ko ne ko defal ma diw lii wala mu def loo xam ne bu ëllëgee mun na toog réccu ko. donc il faut ñu comprendre classe ci musique. loolu am na waaw classe ci musique dafa am ñu ko war a def. dafa am ñu ko war def ñi ko war a def mooy ñi comprendre ne classe mooy am na classe buy yee musique pour aj niveau bi mais pas classe bi nga xam ne da lay yóbbale foo xam ne da ngay def lu bon wala nga jëfee lu bon wala mu yàq sa xol ba bu ëllëgee dina la yàqal loo mënul rattraper. donc man foofu laa gisee. ok fa ngay bàyyi ñu classe rek ñun fan si ñu neexal suñu xol. waaw non mais d'accord naa bañ ma de man kay li ma la wax kay dafa leer nañ. man dama bëgg yooyu ay xeetu defal. non mais nag dama ko bëgg. mais nag mooy li ma la wax. tey am na classe yoo xam ne dina dem ba. maanaam li mu yàq dafa bari. day bari am na fi wax dëgg yàlla. ndax classe yi duñ ko gisee noonu. voilà xam nga am na ci ñoo xam ne duñu comprendre. am na ci ñoo xam ne dañuy comprendre. ndax tey
képp ku nekkoon ci diggante waa Akhlou Brick ak Ngaaka donc di am wax yoo xam ne tegginewul wala dara après boo seetaanee arab bi mu defee kiyam boobu da ngay xam ne ñii kon nekkatee musique bi lañ bëgg a jël yóbbu ko beneen niveau te c'est normal c'est normal bu ko defee rek man damay daal di dellu si waat rek ba tey ñu ñëw sa nekk sa dugg daa mu nekk single boo xamante ne nii bu neex lool macha allah nga daal di ci début bi ma dégg ci nga ci delloo jukkal ki nga xamante ni moo di Coumba Gawlo nekk suñu yaay ji nga xamante ne nii def na ci musique lu nekk macha allah yàlla baat bu wér amiin nga gis idée bi naka la ñëwee ba nga jël tëggal ñu fecc bi nga dugal ko ci biir musique bi naka la idée bi dikkee waaw maa ngi profité di nuyu Coumba Gawlo yàlla xam na ne bi ma defee son bi ba tey sax dara taxul ma def ko dama ko def ak naturellement jéemuma sax def son bi pour di jël numéro am di ko pour ut lu ma am wala di ko wan ne lii ak nii non dama ko def naturellement c'est parce que dëgg la Coumba Gawlo li mu def ci aar bi kenn mënatu ko dindi loolu am na leer na naññi trophée bu ne indi na ko fi donc kon tey baax na ñun ñi nga xam ne ñooy jeune talent yi c'est vrai que ne dañoo nekk ci suñu yoon mais aussi ñuy fàttali nit ñi ne diw def na fi lii diw def na fi lee diw def na fi lii donc bu ñu demee ba benn moment ma gis que ne moom aussi nekkoon na ci ay tolof-tolof ci côté voix am ak yooyu te tey jii nii nit ki li ñu naan fan lay gën a soxlaa doomu aadama yi mooy bu nekkee ci tolof-tolof wala di genre te loolu luy romb jàll la donc nag si laa ne non Coumba Gawlo c'est normal il faut ñu rendre ko hommage xamal ko ne ko aar bi daf fi def loo xam ne mënatul dañ loolu am na ñu koy dégg ak ñu bañ ko dégg te incha allahu dañu koy dégg c'est parce que après loolu gis nañ ko def na sax benn morceau xam nga donc moom am na cër ci musique bi loolu foofu laa xalaatee jël morceau bi nga xam ne méngoo naag par rapport ak li may def mooy morceau bi mu def ñëwal ñu fecc moom laa jël après rendre ko ci hommage macha allah mu nekk loo xamante ni lu nice lool lu ñëpp di rafetlu man moo ko gisee dama ne Pagaye Mbaye def na lu nice macha allah ak ñu ko dugalee ci dafa nice daal macha allah suñu yaay jooju yal na baat bi wér amiin léegi dañuy daal di continuer rek parce que da nga ne sama ambiance bokkul ak seen ambiance déedéet loo wax yow da nga weddi kaay fii xool li ma génneti pourtant sax dama ko jëlee naturellement du ma forcer te du ma dundee yëfu jàmbur ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu waaye bu Pagaye Mbaye soxlaa micro ku yebu waajal topp na le déggal li waaw loolu preuve bi mooy mi ngi nii yéen a ngi koy gis c'est parce que toujours man dama gëm benn affaire musique warul yem ci benn tour rek dafa bëri ouverture yàgg naa ko wax depuis ba ma defee sama morceau na ma rey nee naa leen toog naa moment bu yàgg kenn dégguma kenn xamul Pagaye ci lan la nekk mais moment boobu nit ñi ngi seet Pagaye ci lu mu ne te moment boobu man maa ngi gëstu lan laa mën a indiwaat lu bees ci kanamu sénégalais yi jël musique bi bañ ko utal ouverture musique da ngay fexe mu yaatu dem fu bëree bëri bon bul ne rek damay yem fii soo yemee foofu benn tour lay def te man seetlu ngeen gis ngeen samay morceau da ngeen di gis que ne Pagaye dafay essayer te essayage boobu noonu ci laay amee résultat morceau na ma rey moment bi ma koy indi bon style bi ma indi moment boobu noonu kenn xaaru ko woon mooy nga jël musique gu nigérien boole ko mbalax bi te biñ ko defee gis nga ni mu def morceau Eddie Kenzo la nga jël ko boole ko mbalax bi mu yóbbu leneen nga jëlaat yeneen morceau yoo xam ne da nga koy def noonu moo xam ndax tey même no stress bi sax. waaw da ngay jël ay morceaux yoo xam ne tey jii nii. pourquoi pas sax bu subaa nga jël morceau boo xam ne ay indo la nga boole ko ak sa mbalax. munul nekk loolu la nit war a bañ. munul nekk. ndax nit da ngay essayer. waaw te suñu borom dafa bëgg kuy gëstu kuy jéem boo jéemee rek mu jàppale la. donc voilà. moo tax foofu laay waxee quoi. sama ambiance daa bokk ak seen ambiance waaw damay bëgg man lu ma génne rek. mu nekk lu bees ci nopp doomu aadama yi te yàlla mi ngi ma ci suturaal foofu rek laay waxee. bu may déggee moo sori. waaw sax bu ma déggee Pagaye Mbaye ne sama ambiance bokkul ak seen ambiance damay déggee bu sori lool. waaw mais yàlla na xel dee. non xoolal ni ko Alima Ndione di waxee yàlla na xel dee. mais boo toppee tuuru mooy li nga xam ne moom laa wax maa ngi naan sama ambiance daa bokk ak seen ambiance. déedéet yow da nga weddi. kaay fii xool li ma génneti. mu nekk lu waaw pourtant sax dama ko jëlee naturellement maanaam
du ma forcer du ma dundee yëfu jàmbur bul jàpp ne rek tey jii nii yow. li nit ñi di def loolu nga war a def. boo ko defee da ngay répété waat li nit ñi def. loolu am na voilà léegi nag moo tax ma ne sama ambiance bokkul ak seen ambiance mooy damay jéem a essayer di def ñoom loo xam ne bokkul ak ñoom li ñuy def. foofu laay waxee. kay fii xool. ok bu ko defee rek Pagaye dañuy daal di ñëw. ci lan la Pagaye Mbaye nekk jamono ji ñu toll nii. waaw d'abord dama def clip bu Ndaateel la. Ndaateel la. vraiment maa ngi ci remercier diaspora bi yëpp. rawatina waa Sénégal ndax ñun doomu dëkk bi lañu. donc ñu ngi leen ci remercier c'est parce que damay gis que ne saa su ne bu ma génnee dara rek. wax dëgg yàlla dañ ma koy gën a bëgg. clip bi génn aussi ma gis réaction sénégalais yi. ak ñi ne ci diaspora bi ak ñëpp donc maa ngi ci am contentement di leen wax ne cons leen ko. mais man ñëpp dañoo gis ne Pagaye dafa am habitude. bu génnee benn affaire. lu ci bëri day am lu ñëw ci ginnaaw loo xam ne rakk lay doon. bi ma jugee ci loolu toujours damay créer am na benn affaire boo xam ne maa ngi ko créé te incha allah nañ ma xaar léegi dinaa ko enregistré. kañ lay doon. non léegi du yàgg. waaw te mun naa ci ànd ak sax ay calmant foofu. non noonu la demee te pourtant sax maa ngi ci war a ànd ak incha allah. yaa ngi Sidi Diop lan ngeen di waaj. maag Sidi ñu ngi waaj waaw ñu ngi waaj de. Pagaye maag yow ñooy wax. non ñu ngi waaj mais bon. yaa ngi Sidi Diop bëgg naa xam lan ngeen di waaj. waaw non xam nga nag man. mooy li ma la wax rek. man sama musique dafa am ouverture ni ma ko defeek Abou Cubalo El Hadj Keita ak Pape Birahim Aïda Samb noonu laa koy defeek artiste boo xam ne war nañu liggéey mais daal li ma la bëgg a wax am na beneen ndaanaan boo xam ne maa moom ñu ngi waaj benn affaire boo xam ne baax na ndaanaan bi xam naa ku ko bëgg a xam rek dang dama ciy def code quoi code laa ci de dama ciy def code xam nga def nga ci code mais man yàlla daa dogal dama sopp damay lijjanti moo bëri xoola damaa bëgg mu nekk loo xam day ñëw rek def bomb bëm ma xam loolu dal ci kaw gaa yi jéggal li waaw c'est parce que maag ndaanaan boobu yëpp loolu lañ nam incha allah bientôt rek incha allah waaw di leen xamante ni dañ koy xaar waaw nañu ko xaar aussi di leen wax ne bon moment bi nag ku nekk xam na Pagaye ci li mu ne mooy sama événement CICES le 12 novembre donc maa ngi profité di woo sénégalais yëpp di woo àdduna maa ngi woo ñëpp di leen wax ne nañu ñëw ñu soutenir seen doom seen xarit seen rak seen frère donc incha allah le 12 novembre ñu dem CICES salle de l'unité africaine bi événement bu rëy boo xam ne une première fois Pagaye Mbaye organiser lu toll noonu ndax damaa yàgg a dégg Pagaye kañ ngay dem ci salle yu mag yi donc nag événement bee ngi noonu ma ànd ceeg sama frère boo xam ne man ak moom ñoo ko def muy Momo business donc ànd ci di def liggéey bu am solo di ci profité gars yi ma ciy liggéeyal yëpp sama staff rawatina staffam ñoom Gilles Souleymane Guita sama xarit boobu noonu donc di leen wax ne incha allah bientôt le 12 novembre Pagaye Mbaye mi ngi leen di woo CICES ku ko tardé nag dootoo ko defati incha allah ñun authentique produit ñoo ngi ci biir. ñu ngi leen ci woo bu baax. ñoo ngi ca biir ñu ngi leen ci woo. dañuy teel a ñëw. man si sa Eva ku ma fa dëgg nee ma masa. du yomb de. te bis bi dama koo jël nag maranee ko koo xam ne. dafa sori ci man loolu. muy umu provocation. waaw macha sama yaay jooju di ci woo ñëpp nag. waaye nag di ci woo koo xam ne. Doro Gueye. maa ngi ko ci woo Doro mu baax mi ci man maa ngi koy woo chéri xajjatu sama xajjatu mi nga xam ne bu lépp baaxee ginnaaw yàlla moom la maa ngi leen ci woo di ci woo képp koo xam ne nitu Pagaye Mbaye nga di leen wax ne maa ngi leen di wax ne le 12 novembre nañu ñëw rawatina waa Pikine fii nga xam ne fii la ñu dëkk nag mënuñu am lu gën a rëy fi ñu dëkk ñu ngi leen ci woo waa Pikine di ci woo waa Kaolack ga nga xam ne fa laa juddoo di ci woo waa Mbaaw gi nga xam ne sama famille aussi fa la ñu nekk maa ngi leen ci woo di ci woo banlieue bi ak fu sama soppe ne banlieue nag boo ko waxee dafa yaatu maa ngi ci woo banlieue bi yëpp bàyyiwuma fenn di ci woo waa Médina Dakar bàyyiwuma fenn nañu ñëw ñu soutenir seen doom di ci woo encore am na leen loo xam ne nag fii message bi fii laa koy jàllale message bi fii laa koy jàllale muy autorité Pikine yi maa ngi leen di woo ci sama événement bii nga xam ne mooy le 12 novembre incha allah képp kuy autorité nekk Pikine man Pagaye Mbaye maa ngi lay woo le 12 novembre fee ca CICES c'est parce que ñun amuñu lu dul yéen te yéen a ñu mën a teg loxo yéen a ñu mën a jàppale ñun ay artistes lañ dëkk fii ci banlieue bi nekk ay xale di liggéey am na loo xam ne nag ñoo ko moom ci yéen am na loo xam ne ñun ñoo ko moom ci yéen
bu loolu weesoo ñu nit seen njaboot la ñu bokk donc ñu ngi leen di woo ngeen ñëw taxawuñu ci projet bi. projet bi nag projet bu ma ñor la ndax doomu dëkk bi am na loo xam ne tey jii nii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi fi ne. ñooñu waroon taxaw di ñu organiser yu toll nii. mais comme temps xat na. ñun dem nañ def loolu ñi ngi ciy woo ñëpp. incha allah nag bu ñu si yàlla yóbbu ak jàmm. ni ma ko waxee nii. bu ñu si yàlla yóbbu ak jàmm ba événement bi jàll. autorité bu ma gisul ci événement bi damay génnaat wax ko. c'est parce que y a des choses yoo xam ne. non li may wax daf ma intéressé. loolu am na. c'est parce que ñun ay artistes lañ ci banlieue bi la ñu dëkk. aussi sama mbokk artistes yi nga xam ne ñi ngi ci banlieue bi. maa ngi leen di ñaaxaat ci côté boobu noonu. nañu gën a mobiliser wu nañu gën a booloo ñu doon benn. dañoo war di autorités yi ñu ñuy jàppale. autorités yi nañ ñuy jàppale loolu moom mooy dëgg. comprendre nga. mais nekk jeune nekk ci banlieue bi di représenter banlieue bi. loo am def ko ci banlieue bi. après di organiser ay affaires yoo xam ne say millions nga ciy def. loolu am na. après ñu toog seetaan la dafa nekk loo xam ne lu métti la. donc maa ngi wax ne képp kuy autorité. maa ngi lay woo ndax damaa yàgg a organiser. ñenn ñi duma leen gis. te damay dem seen bureau yeeg yooyu yëgal leen. ba ñeneen ak ñeneen ñoo ñuy jàppale. kon nag loolu dinaa ko wax fii mu nekk lu leer autorité Pikine yëpp laay wax le 12 novembre incha allah. maa ngi leen di woo si ses incha allah. d'accord képp ku ñëwul rek. ah non dañuy defaat émission après événement bi. non man may ñëwaat. ah nañu si képp ku ñëwul. nañu si yàlla yóbbu ak jàmm c'est parce que li may wax nii c'est important. bu yàggul dara laa fi def événement boo xam ne. presque def li ma ci def ci ay millions kenn xamul nu mu toll tëli bii laa baare def concert gratuit boo xam ne plein air. macha allah sunu bi ma fi teg rek mooy loolu. amul benn autorité Pikine boo xam ne ñëw nga. wala nga def ci benn affaire. waaw ñun ay ndaw lañu. donc buñ leen gisee dañuy def ñu bañ leen gis dañuy def mais dafa am loo xam ne ñun ñoo ko moom. te dafa raisonnable tey ñoom ndax boo demee ci yeneen gox yi artistes yi fa dëkk seeni autorité ak ñëpp dañ leen di tiitaroo di leen jàppale. mais pourquoi banlieue bi ñun mënuñu am loolu. parce que loolu sax li ma koy dégg dafa bëri parce que bëri na may dem di ci ay artistes ñu may kalaame lu mel nii. ne autorités yi nañu jàpp nañ def lii bëri na lu ma koy dégg fi nga xamante ni moo di banlieue bi. ñuy wax rek ñu autorités yi ñu ngi leen di woo bu baax ngeen jàppale ñi nga xamante ni ay ndaw lañ de. en tout cas daal. Thierno Ndong Ba. Thierno Ndong Ba. lu ñu nekk mi ngi ci. ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. suñu papa jooju. sama yaay Awa Niang. lu ñu nekk. mi ngi ci jàpp Aïda Sougou suñu yaay moom lu ñu nekk mi ngi ciy jàpp Rama Maki macha allah moom it xale la mais ku am jom la lu ñu nekk mi ngi ciy jàpp donc ñi ngi wax nag autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci banlieue bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di talal loxo di leen woo incha allah le 12 novembre nañu ñëw ñu soutenir seen doom. loolu am na waaw incha allah ñun ñoo ngi ca biir bu ko defee ñoo ngi ñëw fekk la fi nga xamante ni moo di sa kër famille. Pagaye Mbaye naka lay dundee ak waa famille bi ñu nekk ñu baax loolu nag ñu xam teraanga. macha allah ndeysaan waaw mais c'est normal nag xam nga li ñu naan démb tax ñu naan tey fii mooy suñu kër famille. donc fii nga toog fenêtre bi ci topp nii fii la artistes yu bëri jaar. donc Youssou Ndour fii la daan ne boobu ñun ay xale lañu. ci ne laam li may wax ni ñoom buñ ko déggee danañ ko dëggal c'est parce que sam papa Jimi moo amoon studio fii. waaw Jimi Mbaye moo nekkoon studio moo nekk fii. képp kuy artiste di ndaanaan rek jaar nga fi. ñu bari jaar nañ fi. ay jamono. donc nag muy kër famille boo xam ne. macha allah sunu famille yëpp fii la ñu jugee. ba tey yàlla def fii gën a yaatu. kon donc nit mënoo am lu gën a rëy fa nga dëkk ak fa nga xam ne fa la say mbokk nekk fa nga juddoo yaroo fa màggee fa. donc waaw looloo tax mu demee nii. damay bëgg man émission sax man lu ma ci gën a neex lii la. ñëw naturellement bi jël ko xam nga koñ bi kafoore xam nga mooy loolu. waaw tey mënoon naa ne leen ñëw leen fekk ma mbaaw. wala ñëw leen fekk ma fii ñu toog ci lu lix def ko. mais bon c'est bien ñuy wane. sunu waaw. li nga xam ne moom waaw wala li ngeen di dund li nekk ci kër gi dafa neex. waaw macha allah man su ma tukkee lii laay manqué su ma tukkee bu ma demee Europe day mel ni bu ma fa defee 2 jours day mel ni ay at laa fa def. est-ce que xam nga leen. Sénégal dafa neex. non balaa nga ko xam nga voyage yi. maa la ko wax fii rek moo am ay kaay añak. waaw am kaasa yi nii ak yooyu. mais boo tukkee fee bopp sa bopp la ngay dugg si kër ñu teral la. waaw noonu la demee teral la ba nga tedd macha allah sa dara du manqué. noonu la demee mu ngi noonu. noonu la demee Sénégal dañu xam teraanga. noonu la demee kenn du ñoom. noonu la demee noonu la demee. bu ko defee fi may ñëwee rek single bi nga xamante ni moo di doole.
ma gis si Pagaye Mbaye sañse bi laay ñëw parce que démb dama woo sama benn mag ma ne ko su fekkee Pagaye Mbaye laay dem seeti dama incha allah xam nga li ma tegal yaa ngi seeti ko mën sañse ndeysaan ku xam couleur gisaatin ak bu baax ndeysaan ak chéri Adama Tine nuyu naa leen bu baax a baax ndeysaan ñu ngi leen fay ma gis nga sañse yoo xamante ne nii parce que da ngay sañsekat yi may seen capot waaw xam nga. loolu tamit dañ la koy def macha allah ndax neexul bañ. topp nga wa yow daal xamul nga ne yàgg bañ daje. waaw loolu mooy li may wax rek. musique bi tey jii nii ñu ci bëri dañuy gis que ne yow artiste bi booy wax. peut-être yow sa bopp ngay waxal. mais am na koo xam ne peut-être moom mënul waxal boppam. man toujours version boobu laay jëlee. ndax li may def bu doon sama bopp laa koy defal. man li may def sama bopp. bu doon moom laa koy defal. kon jarul ma koy génne nit ñi di ko cons. mais li may def dama ciy sóor doomu aadama yi. loolu am na comprendre nga. foofu laay xoolee mais damay jéem rek maa ngi ci ginnaaw gars yi nag. sañse bi moom damay xaar. di changer damay xaar gars yi sañse ba pare ma jël desit yi rek sol noonu la doo. laal yow da nga changer surtout clip bi nga xamante ne nii moom nga mujjee génne. non blanc. non maa ngi ci ginnaaw gars yi daanu tout blanc bi. maa ngi ci ginnaaw gars yi waaw loolu maa ngi ci profité nag. attan ma li ngay def. maa ngi ci profité di ci gërëm sama frère papa Diaby borom Lyon moom moo def sañse jekk yooyu yónnee ma ko. sama frère boobu noonu donc di ko bégee bu baax a baax. incha ba tey rek yaa ma gën a xam am na surprise boo xamante ne nii nag daf ñu dab si biir émission bi nga xamante ni mënu fi ñàkk nag Dame Sène mu nekk doomu Kees mënul ñàkk ci mim réew. bu ko xaw yaa ngi indi problème de ci mim réew. yaa ngi indi problème de dañuy xuloo rek par minute la ñuy xuloo. non borom baax la rek. waaw sama xarit la de. borom baax waaw moom dafa nekk Amérique. mais Dame kooku moom. kooku suma xarit dëgg ngi noonu. loolu am na. waaw sama xarit sama doomi ndey non kooku man maa koy woo xaaral. defal loolu dina doon lu may neex. mais nag démb dama ko woo. waaw ma ni ko demee damay dalal Pagaye Mbaye mu ne ma loolu Eva damay dugg par la force. gis nga événement bi may def nii. moom moo ma ko gën a bëgg. Dame par minute lay def vidéo nee naa ko sama téléphone bi fees na nag lii mbaa jàmm la. mu ne ma bis bi moo ma ñor. mais suma xarit nit ku baax. le 12 bàyyi na ko fekk Sénégal. bu neexee yàlla xam nga ne Dame. dina foog mu ñëw le 12 ah. ma ne ko foog mu ñëw le 12 Dame moom le 12 bu kiiwul sax ñu indi ko. loolu yoon la booy Thiès. mais booy Thiès. léegi def ci micro bi. mais booy Thiès wala booy Amérique léegi. mais booy naka mun naa la. déggoo ma naan Eva émission bi moo kii sama événement bi moom moo ma ko gën a bëgg. nee naa ko par minute la may yónnee vidéo moo ma gën a bëgg événement bi. ndeysaan. maa ngi nuyu ñëpp maa ngi siyaar ñëpp. waaw di nuyu Eva moomu. Eva ndeysaan di nuyu Pagaye Mbaye. ndeysaan. di nuyu waa Sénégal gépp di nuyu waa Pikine. ndeysaan Pagaye Pikine dañ laa bëgg. dëgg la. di nuyu sa yaay di nuyu sa papa di nuyu sa mbokk yëpp. ndeysaan. ndax yow Pagaye boo gisee. maanaam may daj ci yow coono yi. ndeysaan. coono bu di daj ci yow rek daj nga ko ci moom. ndeysaan. lim naan ku ñu fay sa bor nga mer rek la nga leble woon dafa baaxul yow Pagaye. ndeysaan. da ngaa lebal nit ñi loo xam ni buñ la ko fayee barke Mouhamed. di nga xam ne baax rek a am solo. dëgg la. Pagaye yar nga. Pagaye dal nga. ndeysaan. te doo dëgg ci benn coow Pagaye doo jaxase ay nit. boo gisee ñaar ñi jaxasoo sax nga fexe def tolluwaat leen. yow Pagaye loolu ngay dox ci suuf yow Alaaji Mansour Mbaye sax yaa ko raw. waaye yaa ko raw. non ndax dañ ne Alaaji Mansour Mbaye dafay géwél bu baax. dëgg la. maanaam yor pusoom di ñaw. dëgg la. waaye yow Alaaji Mansour Pagaye Mbaye ngi noonu. alors benn question laa bëgg a laaj Dame. ndeysaan. Dame wuyu ma fii. wul Eva. Dame man benn question laa lay laaj. benn question doy na. le 12. waaw. le 12 fan la lay fekk. Sénégal. mënoo ñàkk a ñëw ci CICES bi ah. yow
waa Sénégal nañ la xaar. le 12 incha allah ci kattanu yàlla. lu ñu seen mu naan tatatat buñ ko teg ay mété buñ ko teg ay pétard nit la. waa Dame Sène xam nga instant yi Sénégal dañ lay wër. Dame Sène da nga wax sa ay wax ne mes dem sa yoon wala ban foofu nga ko waxee sax yow da nga nekk fa nga nekk di wax yi ngay wax. non man foofu laa commencé wax. fi nga commencé waxee ba dem. te su ma dee see waxaat. yëf yi dafa war a rafet. yëf yi dafa war a avancé. sànq rek laa koy wax di def benn vidéo naan bu njëkk. ñun sunu yaay dañu naan nampal 2 ans nangam moo tax ñu màgg am xel waaye léegi. xale bu tudd biberon la lay nampalee moo tax ay rank ñu yëpp ci dëkk bi. diggal lii. nga ne xale yi ñaata at lañ leen di nampal 4 ans ah. léegi xale yi léegi dañ leen di nampal benn 3 jours rek jënd leen biberon di leen ko naan bu mag bi. yow kuy koo xamal ni maanaam def nga ay jaloore te mi ngi liggéey. boole ci wax. kenn pagaay du xaste pagaay du ñàññi. loolu am na. kenn du ñemee jëw sax ci kanam. te kon li ma la wax. man pagaay bu meloon neneen du ma taxaw si di sama taalaan dama wax ci moom. loolu am na yoo xam ne man nekk ma ci. kon ku ne xam ne ma. mais pagaay mbay. maanaam moom dafa doon koo xam ne te parfait. ndax moo njëkk a respecté boppam moo njëkk a def boppam cër jox nit ñi cër. liggéeyam te boolewul dara coow. te su mu génnee. leer na ma ne ndaa teel gi yaa ngi ciy bëgg sa bopp. ndaa teel gi. waaw daal gisaguma la ci ndaa teel gi de. man gisaguma la ci ndaa teel gi man. ndaa teel gi du ma def dara may bàyyi mën a dus man ndaa teel man daa. la 12 ans. la 12 ans. man pare naa yàgg na. fu la neex toog. man ko fi am waaw bu dem Sénégal la foo toog dugg suñu buntu kër dugg suñu buntu kër. instant dund Amérique ngay dund daal. mais xanaa gisoo nga dama amee tey. waa instant moom yaa ngi belli ba yàqu nag daam. wala. mais Eva xool sama lex gauche ak sama lex droite xam nga tey. waa instant moom macha allah yaa ngi boo. bu dem Sénégal nag. daam sama wax ak yow xajul si téléphone bi. sama wax ak yow parce que question yi ma la war a laaj moo bëri. parce que man dama la woo bu yàgg. dama la yàgg woo ma ne la daam soxla naa la parce que instant yaa ngi wàcc dëkk bi nga dama Eva xanaa booy def ak man interview danga may fekk Paris. waaw loolu yàgg na boobu ba tey yaay foofu. waa ñibbi si. ñëwal soo ñëwee incha allah après le 12 bi faw ñu am lu ñu def. damay ñëw ba 15. damay ñëw ba 15 sa kër jàkkaarloo ak yow. nit ñu xam teraanga macha allah ñëw naa sa kër teral nañ ma. merci beaucoup après nañ déggante Dame Sène ñu daal di ah. ok d'accord bala 12 loo seetee xamal ne Eva la def. dafa neex Dame Sène dafa neex. booy kontaan naa bu ma paree léegi ñu déggante. waay la bu nekk ku baax. ndeysaan ku baax lool borom kees. dëgg la daam moom ku baax la sama frère la. nit la boo xam ne suma deret la mais nit ku baax la. vraiment maa ngi moom tout le temps nit ñi loolu lañ may wax daam du ma xewle dara. te ñëwul. waaw man it noonu kon moom yàlla moo ñu boole muy suma nit dañoo séq yeneen lien yoo xam ne sax du ay aar bi nii. maa ngi moom séq nañ yeneen ak yeneen sama waay la suma xarit la suma lépp la. donc maa ngi koy ñaanal foofu mu nekk ci Amérique lépp lu mu fa wut suñu borom defal ko ko. waaw te mu gaaw ñëw na gaay na mun nañ ko c'est parce que moom waaw voix am fi mu ne gaay na mun nañ ko daal. incha allah man li ma bëgg a laaj daam moo bëri. moo tax dama ko ne danga may bàyyi ba ñëw. noonu lay demee kees laa lay fekk. noonu lay daal koy waxtaanee incha allah. noonu lay demee parce que instant moom soxla naa ko trop.
ba le 12. noonu la demee incha allah noonu lay demee incha allah. noonu te Pagaye Mbaye bu ko defee lan ngay tàggoo mbokki internet yi nga xamante ni ñoo lay seetaan ci jamono ji. waaw li may tàggoo mooy am mbégte. di joxaat gars yi rendez-vous le 12 novembre ñu ñëw fekk ma si ses dooleel seen doom ah. incha allah maa ngi ciy woo ñëpp di leen wax ne événement la boo xam ne wax dëgg yàlla nekkul loo xam ne événement bu ndaw la. ndax ñi ngi ci liggéey bi ça fait toll na ci 2 quelques mois ñi ngi ci. donc bientôt léegi mu ñëw. donc ñi ngi wax ñëpp nañu ñëw te incha allah bu ñëwee dinañ gis spectacle dinañ gis ay ndaanaan yoo xam ne. peut-être sax yàgguñu leen gis ak Pagaye ñuy def spectacle. boobu mooy nekk première fois bu ñu si yàlla yóbboo. di leen préparer aussi benn affaire maa ngi la koy wax sànq. benn son. incha allah ñu ngi leen koy waajal. pour jox leen ko waaw pour wax leen ne rek incha allah bis boobu moom daf ñoo ñor loolu. ñu ngi leen ci woo di gërëm ñëpp nag. rawatina suma xarit bi nga xam ne yàlla moo ma boole moom muy Xaadim Diagne. Séeri Ndey Faatu ah yaayu Maam Jaara maa ngi koy gërëm suma xarit la ko mën a sonn ci man la. maa ngi koy ñaanal yàlla taxaw ko fu mu bëgg a àgg mu àgg fa maa ngi koy gërëm bu baax a baax di gërëm Sëriñ Ablaye Fall mu baax mi maa ngi koy gërëm waaw kooku moom it day sonn lool ci man Sëriñ Ablaye Fall di gërëm Baye Karim Jaaxal bitik sama xarit bi nga xam ne ci lu ma nekk mi ngi ci maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm képp koo xam ne yaa ngi jàppale Pagaye Mbaye rawatina nag Khady Diaw taalibe Mame Baye Niass bi gis naa li mu def ci gàmmu gi feccal ak méngee ca Kaolack donc moom it ñu ngi koy ñaanal fu mu bëgg a àgg mu àgg fa yàlla defal ko jàmm te da koy am incha allah ak képp koo xam ne rek yaa ngi jàppale Pagaye Mbaye di nuyu sama frère Pape Abdou Cissé Pape Abdou Cissé jour Sénégal donc moom doomu Pikine la suma xarit la sànq ba tey ñu ngi wax man ak moom dañuy gis que ne tout le temps dafay challenge samay morceau da koo bëgg bëri na ci morceau yoo xam ne sax mun naa ne ci moom lay jaaree xam nga da koy def ba di ko def ak njabootam maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi kook soxnaam waaw suñu borom defal ko jàmm di gërëm umu provocation encore moom it ku ñu jàppale la xam nga di gërëm ñëpp képp koo xam ne daal yaa ngi jàppale Pagaye di profiter aussi di woo artistes yi nga xam ne ñoom laa bokkal géew bi maa ngi leen di woo le 12 rawatina lutteurs yi maa ngi woo ñëpp maa ngi woo suñu mbokk yi képp koo xam ne tiktokeur nga tamit Pagaye mi ngi lay woo bàyyiwuma kenn bis bi dama ko yaatal na ñëpp ñëw ñu ànd bégee bégalante noonu la àdduna nii la après beneen jour keneen xew la ñu sot rek incha allah mu ngi noonu merci beaucoup merci beaucoup Pagaye Mbaye kontaan naa bu baax a baax si yow ñoo ko bokk ci oyof gi macha allah ci yombal gi ñoo ko bokk mu ngi noonu bu ko defee rek le 12 incha allah daal di koy préparé ñëpp ñëw ñu daal di jàppale ki nga xamante ni moo di Pagaye bu ñu ko jàppale suñu bopp lañ jàppale mu jëm si kanam mu ngi noonu keneen ay waat ñu jàppale ko mu ngi noonu àdduna moo demee noonu bu ko defee nag maa ngi leen di nuyu bu baax a baax fan si xamoon naa ne namoon ngeen ma waaye maa leen raw maa ngi nuyu bu baax sama caméraman bi di Mame Cheikh foo féete nuyu naa la bu baax a baax ak ki nga xamante ni moo di Baye Baax Sopp mu nekk Serigne moo nekk général ba muy jaay ay prêt à porter yu baax ay yére yu baax ay sañse moo may génne fi may génne nii moom moo fiy génne muy nekk marché 5 kenn du moom ci mim réew Assane Fall borom global textile taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makaarimul Axlaaq kenn du yow wuli léegi nag ma bàyyi mais garaawul may leen di bëgg bu baax a baax di nuyu xarit yi soppe yi am di jàmm yi bàyyiwuma kenn su ma limbee damay juum wala sax du ma matal mu ngi noonu kon ñu joxante rendez-vous dig daje ba le 12 incha allah émission pour tous nag mu ngi noonu artistes yi moo ko tax a jóg bientôt ñu joxal leen rendez-vous ci beneen artiste ci bindaanaan yi ok merci beaucoup